Nuyu ñëpp nak, Assalamualaikum. ñim nekk ci live yëpp maa ngi leen nuyu seen mbaytal di la di rafetlu jotaay bi. Waaye dafa mel ni aussi affaire bi dafa xaw a am lu ci nekk, parce que bu nit ñi di dugg naan bébé Eva warulu woon yóbbu xaalis bi compte mag, warulu ko woon a def nii ak ci bool la ko waroon a dugal ak ci pot ak loolu yëpp ay détail la, ay faux débat la. Pour man li ñu war a wax mooy ñu soxor ñi ñoo koy wax, ñin ñu soxor ñi ñoo koy wax. li ñuy wax mooy bébé Eva dèjà moom toj na dëkk bi ci def ci jëf ju baax, ne ñëpp fexee mel ni moom. Man bébé Eva xawma ko, dëkk ñu dëkkaaleñu, milieu bi mu nekk nekkuma fa, li may yëngu yënguuma ci. Mais nag gis nga Sénégal xamuñu ku fayu, xamuñu ku dóor, ku fayu lañu xam. Parce que bu nit ñi taxawee fii naan waaw warul woon nekk fii naan day règlement de compte di waxaale ay soxlaam nangam, mais bébé Eva yor na ay abonné, yor na caméra, bu ko neexoon bu amee ku muy tontu day taal caméraam def live am ñëpp dugg ci mu tontu ñu war a tontu ndax comme nam ko daan defee. Mais nag dafa fekk ne nit ñi dañ ko dafay def lu baax, nit ñi cuq ko, pourtant nit ñi ñoo ko poussé à bout. Moo tax mu wax ku ñu sas ci miir wis bi nga tourné loolu kese la def, loolu la def de. Man ne pour man loolu la def. Gis nga Sénégalais nañuy positive moo gën, nañuy positive, dañuy xool de fu muy rafetee, nañuy bàyyi ñaaw njort. Moom dèjà def na li muy def, ki feebar rek dèjà loolu yëpp doy na sëkk heure bi waroon na fekk. Lu ñuy débattre ci ku feebar ki lay doon, ñu fexe nu mu jógee, fexe nu mu wéree, fexe ban feebar moo ko dal, fexe nangam ak sàngam, loolu lañu waroon nekk suñu combat bu xool xool ñu door xool ci ki feebar suñu topp kaa. Ah bàyyi détail loolu déedéet, waaw bàyyi détail déedéet ñu ko def. Bébé Eva moo indi coow li de, coow li fi am yëpp bébé Eva la de. Bébé Eva mooy laaj xaalis ba yàgg taxaw. Sëñ Bada, Sëñ Bada, Sëñ Bada, may leen ma Daniel, Sëñ Bada, ma ne bébé Eva indi si coow li de, moom dafa dem. Xam nga li tax, xam nga caméra boobu mu teg yaadoo bu amaana bu ko def woon sama genre gi man sama bopp laay xoolee de. Ku mel ni man ak sama morom dañ naan moo kan lay ketal, moom dañoo gis ne ketal maa wóor na maa nangam sàngam. Moo tax mu dem ba foofu ba leerlu ne dañ ko dafa tàggoo, ñu jox ko kii, ñoom dañ koo jox fa weer. Dañ koo jox fa weer moo tax mu taal caméra am, dañ koo jox fa weer moo tax mu seeti ko. Parce que bi mu demee yaayu yaadoo sax génn na wax Eva nii ne dina ma dimbale, te ba muy dem 200,000 la ma yóbbul, na ma jënd ci ravitaillement nga toog. Après man ginaa ko ketal, léegi loolu leerul. Léegi la mooy problème bi, dafa am ñoo xam ne ñoo waroon def defuñu ba Eva def. Kon ñoom nañ topp ci ginnaawam, munu ñu topp ci ginnaawam, ñu bàyyi xale bi di ko xool mu def li muy def. Mais am na droit xaalis bi, ku nekk mu nekk ci compte moo feneen ak feneen ak amul importance. Asalaamaaleykum. Vraiment amul importance. Asalaamaaleykum Nyanko. Waa Nyanko. Gaay ban leen ma ngeen tapatee live bi. Gaay ban leen ma ngeen tapatee live bi. Allo 668 man maa jóg. Waxal. Longueur booyal baax ko tam mais noonu la. Gars yi tapate leen waay. Gars yi tapate leen waay. Sëñ Bada ça va? Bien ziara la nga ne. Hello ziara ça va bien. Man de kii bi daa bëggoon participer si thème bi. Yow bébé Eva kii ba mu feebaree nu mu tudd yaadoo. Yaadoo bi mu feebaree léegi deful 2 ans Sëñ Bada. Yaa ko na de. Sëñ Bada man yaadoo bi may seetaan vidéo bu mu njëkk a def. Allo. Allo.
Allô. Wa bismillah. Mané yado bim fébaré dég def na 2 ans. Parce que man yado bima ñëk sétane vidéo lolu yag na lolu def na 2 ans ci rém. Mais buñu xaar bébé Eva mo ñëk né yado lay dimbali biñ yado gennaté. Kon bu kenn salter limi def. Gis nga sénégalais dafa soxor li mo tax. Non kenn salter lu bari. Mais dañ koy wax dëgg rek mais kenn salter lu mi def. Ban dëgg lañ koy wax. Non dëgg giñ koy wax moy kenn problème bi moy xaalisu jambour bi mu jël diko yobbu ci bankam tontu bankeram pour relever compte bankeram. Non am dara. Waaw. Légui mo tax kon mu dëgg. Xam nga tax c'est pas normal parce que yow tay ji bo franno té franno ben dépense djékké ñun la dougalal na la 50,000 xam nga li ngay ñëk def moy da ngay woté pour jot 50,000 yi parce que da nga yaangi am ay bor yaangi wara dépenses da ngay soxla xaaliss bobu yow nit ki naan la fim toone ku ko na réti fi ak bor da ngay am problème da ngay jaxaso do tax do la démé xaaliss bi xaalissu jambour la waaw duñ kété ci sasé rek buñ dougalé 500,000 ci sasé warna mëna tok ci live bi daal né dougal nañ 500,000 numéro baag ni dougal nako ci parce que Fadel mi ko defal interview Fadel mi nga xamantene mo defal interview yaado ba nit ni xam ko da jël numéro téléphone yaado bindu ko ci mais defu ci numéro téléphone mom Fadel mais numéro téléphone yaado la ci def Fadel encaissé wu ben xaliss lepp lu way di joxe numéro bob bo wone li ci jox wa légui ma laaj na len légui nak yeen ñi bëgg bébé Eva nak wax na ko dëgg da mu dëgg question bëgg bébé Eva dé bu question bëgg bébé Eva bébé Eva yeen li ngeen bañe dégg moy bébé Eva dafa liggéey ci kaw malade bi du question bëgg bébé Eva dé du question bëgg bébé Eva ndax bébé Eva bimu joté ak awa ama la andal ndax pikine la dëgg dara tu pikine moy daw sama yaram yaang may dégg mais dëgg bu joté dañ kay wax gis nga fi yaado ñi mu daan andal ñepp kenn jappalé wu ko ci kenn dimbalé wu ko ci ba Fadel defé vidéo awa bébé Eva mo genn def vidéo yaang may dégg né ku am lokay jappalé ñëwal nit ñi di dem mok engagé ñuy dem lu mu am woné ko ci net bi né li la am ba mu nekk 8 millions 40,000 44,000 wa alaykoum salaam wa rahmatoullah dëgg bu wa ñanku ziar na la